sang bi Ture jaajëf yaayo nga sunu jërëjëf duñu yamit si wax ko faaw ñu jéem di ko jëf mboolem taalibe yaa ngi ànd naan la jaajëf li tax ñun ñëpp maase di la ko wax yaa ko jëf xamal nga nu buur yàlla defar sunuy jikko ki la defal lii si jamono yaayo nga sant jikko uboo sa benn buntu ku dikk ziyaar nga yéege ku xewle nga taxaw sang bi yaa nga yéeme cant gi xol yi sant làmmiñ mënu ko jottali daje gunu yàlla dajaleeg yow moo nu xeetali sunu digg ak yàlla daa ñuuloon borom bukuk nga dikk weexal ko taal ñu mujj yaru ni mukk ñeewunu kenn ku mësa am sëriñ bu koy duyal démb tey ak ëllëg lépp lu ñu la sante doyul bu yàlla dajale woon mbooleem rasuul ak wàlliyu ñi nu tànnal kilifa ñu wër ba gis la yaa suufiyu baax nga yaru laa biir faasa yéene ñépp yiw tawxiit ngay dund di ko teg taale jaajëf yow lii la war sa digg ak taalibe yi maatal nga lépp yare nga yéete yéege juban tigin di ñépp di la sant ak gërëm moo nuy yokku yëg ak àll la topp si laa in sakartum doy na si sak misaal di la santa ka gërëm duñ si nangu am ngant daje nga ak ñambe sant ñu daje yu di sant barke Seex Musaa